Rewmi 24 TV. waaw man biñ amee ndam yow Mamadou Seck sama xel ci yow la njëkk a dem barke alxuraanu karim wallaay laasim damay toog ba yàgg sama xel dem ci yow parce que yow dangaa mën a tooñ maanaam dangaa dem jël atte ne yow moom ngay def nga ne dangay atte aqulaay taala ci sa digganteeg yàlla waaye nga dindi sa digganteeg yàlla nga def fa sa digganteeg nit te yow yàlla xam na ne yow ci sa bopp ci sa conscience tranquille soo tëddee yow xam nga ne ñi nga doon mandat dépôt da nga leen a tooñ mais defuñu loo leen mandat dépôt kon man jàpp naa ne yow ki war a gën a tiit ki war a gën a jaamu yàlla yow ci nga bokk parce que bu fekkee 1000 détenus politiques ñoo amoon 1000 détenus politiques su amee 900 yëpp yow yaa leen mandat dépôt ci sa coobare te yow sa aqulaayu taala xam nga ne yow ñi nga mandat dépôt yow waroo leen a mandat dépôt yow bu dee dëng yow leer na yow yaa leen gën a dëng su dee jubadi yaa leen gën a jubadi am na ñu sàcc alali réew mi ñu ñëw mandat dépôt woo leen defoo leen dara te jàpp ay gone mandat dépôt leen yàq seen àdduna moo tax bi mbir mi amee yow laa njëkk a xalaat fekk nga nit ku yëlëb ab lalam war a tëdd ñu indi ko nga mandat dépôt ko fekk na nit fa mi añe ñu jàpp ko yóbbu fekk na nit ca bërëbu liggéeyukaayam ñu jàpp ko liggéey yóbbu ndax loolu dañ koy seetaan moo tax justice bi war nañ koo defar pourquoi ab siis du dem kaso loolu tegewul fenn loolu ay caaxaan la ay tappale kese la parce que xam ngeen ni Mamadou Seck bii ak ki naan Abdou Karim Diop procureur bi li ñu tooñ ci doomi aadama kenn mësta tooñ lu mel noonu ak Maham Diallo parce que nekk fi naan ay président bi nangam ak nangam mais ñoom ay nit lañ yu jàng seen métier ne dañuy atte ci dëgg kon suñu lànkee bàyyi loolee ñu jàng di attey caaxaan ñoom dama jàpp ne ci ñin war a njëkk a jàpp teg leen ci yoon ci lañ bokk ñoom ñii ci ñin war a njëkk a jàpp teg leen ci yoon ci lañ bokk parce que réew mi lu fi yàq ñii ñoo ko yàq parce que gor ñëpp kii moo leen dugal ci kaso bi surtout Mamadou Seck moom la ñëppay tudd ñëpp laa la wax moom la ñuy muslu di ko tudd mu mel ne benn malaaka ci kaw nit ñi te yëf yaa ngi nii lépp nee na rajax te ci yoon moom dañ ko war a topp ci yoon jàpp ko tëj ko ci kaso bi te moom sax loolu la def ci bopp bi parce que wax na ko benn nit ne ko bu Sonkoy toog di ma tëj pourquoi mu xalaat loolu parce que daa liggéeyam la tegul ci dëgg nit buñ la joxee ab liggéey da nga koy teg ci dëgg sa liggéey bi tege woon ko ci dëgg ci ay caaxaan képp nga ko yoroon yàlla xam na ko